ñu ngi sant yàlla mi borom jaam ñi ci ngëneelam yu bari yi nga xam ne jagleel nañu ko, ci rafetal gi nga xam ne rafetalal nañu ko. borom bi nga xam ne moo ñu jox ay koddaay, borom bi nga xam ne moo ñu jox ay dëkkuwaay, borom bi nga xam ne moo ñu jox lekk, moo ñu jox naan. war nañ koo sant ci xéewal yu bari yi nga xam ne kenn di ko lim. ñu ngi seede di wéetal yàlla, di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom ak ay sahabaam. bokki julli gi nañu ragal yàlla, ndax daf ñu ko digal, ndax suñu njariñ la. nañu sant yàlla ci ay xéewalam, ndax xéewal gu nit am ci yàlla la bàyyi ko. bokk na ci ay xéewalam, war na ci nun ñu sant yàlla bu baax ci ay xéewalam. xéewal yooyu nan lañ koy sante mooy dañuy def ay ndigalam bàyyi ay tereem. xéewal yi itam ñu dimbandikoo ko ci lu baax, dimbandikoo ko ba ragal yàlla, ngir xéewal yooyu mën a sax, ngir xéewal yooyu mën a ànd ak nun ba ba ñuy wuy ji boroom xéewal yi. waaye bokk na ci xéewal yooyu suñu boroom may ñu ay nekkuwaay, ay barabi dëkkuwaay, ay barabi dëkkuwaay yoo xam ne yii day sax ci benn barab. yenn dëkkuwaay yi nekk dëkkuwaay yoo xam ne booy dem mën nga ko taxañ, fu la neex nga yóbbu fa, fu la neex nga samp fa. muy dëkkuwaay yoo xam ne ci la ñuy sàmme suñu bopp ba ngelaw duñu lor, tàngoor duñu lor, sedd duñu lor. lu ñu am ci ay bagage fa lañ koy denc. tàngoor duñu fa fekk woo xam ne daf ñuy gaañ, wala lor joo xam ne daf ñuy gaañ. bokk yi, kër gu mel noonu bu la ko suñu borom joxee, war ngaa fexe ba kër googu ràññeeku bu baax, ba nga xam ne ku fa ñëw dana xam ne kër gii day kërug jullit la, ab jullit a fa dëkk, ab jullit boo xam ne nii jullit bu sell moo fa dëkk. kërug jullit lan moo koy ràññee la kër goo xam ne nii du kërug jullit? mooy borom dafay bari lool lu muy tëdd yàlla, bari lool lu mu fay julli ay julli naafil la, bari lool lu mu fay jàng alquran. waaye fexe it balaabal kër googu ci lépp luy niru yàq, ci lépp luy niru lu ñaaw, wala loo xam ne nii lu lislaam rafet luwul la, lu borom bi subhanahu wa taala rafet luwul la. mooy kër gu ne borom war naa fexe ba génnee fa luy niru mooy yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kër goo xam ne dañ fay tudd yàlla ak kër goo xam ne nii kenn du fa tudd yàlla, boo leen di misaal dafa mel ne kuy dund ak koo xam ne kii dafa dee. kon kër goo xam ne kenn du fa jaamu yàlla, kenn du fa tudd yàlla, lu rafet nekku fa, lu baax nekku fa, mook kër gu dee ñooyam, mook nit ku dee ñooyam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne seeni julli, lenn ci seeni julli dee leen ko defee ci seeni kër, waaye bu ngeen ko defut day mel ne kër googu ay bàmmeel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne seen kër yi bu leen ko def muy ay bàmmeel, ndax kër gu bàmmeel mooy kër goo xam ne kenn du fa jaamu yàlla, kenn du fa jàng alquran, kenn du fa tudd yàlla. doo dox mukk ba dégg fa lu rafet, wala nga xool mukk ba gis fa loo xam ne nii lu rafet la. mu ne seen kër yi dee leen ci jàng suratul baqara, ndax suratul baqara dafay laabal kër. suratul baqara day génne seytaane ci kër. suratul baqara day dàq lépp loo xam ne nii ak mooy yàlla la ci kër. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dénk naa leen ngeen di naafila ci seeni kër, ndax mbooleem julli goo xam ne ni yaa ngi koy julli gudul jullik farata nga defee ko ci sa kër moo gën. kon ndeke ne jullik farata dañ ko war a defe ci jàkka ya ak jumaa ya, waaye julli naafila yi dañ ko war a defe ci biir kër yi, ndax kër yi dund. bu ñu xoolee xadis bi ba tey daf ñuy xamal ne kërug jullit des koo war a dundal, des koo war a leeral. kërug jullit lu koy dundal lan moo koy leeral? muy tudd yàlla bari lool loo fay wax laa ilaha illallah, di ko def yaag sag njaboot,
di fa tudd yàlla di wax subhanallah di fa wax allahu akbar di fa jàng alquran di fa naafila loolu mooy li nga xam ne mooy tax kër gi dund mooy tax kër gi leer waaye mooy taxit kër googu seytaane du fa jege mukk seytaane du fa am yoon. bu ñuy seetee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am saar woo xam ne nii moom la ñu tuddal ne leen ko jàng ci kër yi muy suratul baqara ndax mu ne suratul baqara day dàq seytaane ci kër. waaye bu ñu xoolee kërug jullit bokk yi li nga xam ne mooy tudd yàlla wala naafila wala jàng alquran bu fekkee ne sax na ci kër googu day mujj nekk daara joo xam ne ku fa yaroo muy gone muy jigéen da ngay bëgg topp yàlla waaye da ngay bëgg it lu baax muy kër goo xam ne ni malaayikatu rahmaan dañ fay dugg te it ñooñu bu ñuy ñëw yiw la ñuy àndaale jàmm la ñuy àndaale. waaye kër goo xam ne nii wéet na ci yii ñu wax wéet na ci topp yàlla wéet na ci ay ngëneel wéet na ci tudd yàlla kër googu day dañuy jàpp ne mook bàmmeel bu ràpp ñooyam wala gante boo xam ne nii gante bu ràpp la ña fay dëkk seeni xol deena donte seeni yaram ma ngay dund. kër la goo xam ne nii itam malaayikatu rahmaan dañ fay sori lool te malaayikatu rahmaan kër gu ñu sori kër googee kërug lëndëm lay doon waaye kërug mooy yàlla lay doon. te itam kër googu ku fa yaroo ànd ndoob seytaane ngay doon na nga xam ne yow ci àdduna doo fi defar waaye kuy yàq nga ci àdduna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kër gu mel noonu ku fa yaroo na nga xam ne yarub seytaane ngay am yarub musibakat ngay am yarub yàqkat ngay am. kon nañ fexe maanaam ba kër yi ñu di ko dundal soril fa lépp loo xam ne nii mooy yàlla la waaye jegeel fa it lépp loo xam ne nii jaamu yàlla la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na xeeti kër yoo xam ne jëloon matt taal ko ak ña nekk ci biir kër ga mooy li nga xam ne mooy li jaadu. allahuma agrina bi xubbi diinina allahuma agrina bi xubbi awamiri nabiyina sallallahu alayhi wa sallam allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin